jaamu ga di jur njariñ ñàkk gaa jaamu di jur lor suuf sunu boroom subhanahu wa taala. noo ngi julli ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy sunu royukaay te royukaay képp ku yàlla mu coom ak texe. mbokki jullit yi noo ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu dolli njëggal sunu way dawle yi. ñi fi des di dund yàlla sunu borom saxal ñu ci ak njub ba keroog ñu di leen fekk. mbokki jullit yi noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ak ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala. góorgóorlu bu baax ci ndigal yi tey wattandiku mboolem ay tereem. mbokki jullit yi noo ngi ndokkeel mbokk yépp ci fan yu tedd yi nga xam ne ci la ñuy dëdmal muy weer wu tedd bokk ci ashurul hurum muy sul xijja te mooy fukki weer ak ñaar ba ca mujj nga xam ne moo mujj ci at mi atum jullit ñi. ñu war ko dugg suba insha allahu taala boo weeru feeñee ñu du leen ci ndokkeel. muy weer woo xam ne weeru aj makka la. aj makka xam ngeen ne ci diir bu xaw a yàgg lañ koy def waaye la ci ëpp solo ci weer wi lañ koy def. te xam ngeen ne ponk la ci ponki lislaam yi muy juróomeelu ponk nga xam ne képp ku ko yàlla man loo def gi daa doon lu war. boo ko weddee wala nga ñàkk koo def day mel na nga bàyyi woon julli. waaye nag wenn yoon la ko sunu boroom farataal ci jëmm ji nekk ci koo xam ne mën na ko man istataa ilayhi sabila wenn yoon. kon ku ko def wenn yoon wàcc na la saa boo ko defaatee ak naafila lay doon ci yow. ñuy ñaanal bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jamono jii ñu toll ca Makkatal Mukarrama di joxe seen ponk bu mujj. saa boroom defal leen tawfeex te defal leen ak nangu. jàpp naa ñu bari tàggoo nañ ngir fas yéene dem te barabu jaamu yàlla la. ñuy ñaan bu baax ñun ñi fa deseen it suñu boroom defal ñu tawfeex ba ñu mën a dem siyaare ji ko. te jàpp naa ne lu am solo la jullit bu nekk war naa nekk ci sa xel. rawatina Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu fonk gi mu ko fonkoon ak bëgg gi mu ko bëggoon te suñu boroom xañ ko ko. te jàpp naa ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la war nga koo mën a def te itam defal ko ko. yàlla ñu ko yàlla yombalal. noo ngi leen ci ndokkeel tey ndokkeel jullit ñëpp. mu mel ne bërëb boobu bërëb bu tedd la boo xam ne bu kenn ne sori na sama yoon nekku ca waaye jullit ñëpp seen yoon a nga ca. ndax kuy julli fa ngay jublu la tax ñu di ko jublu penku mooy lan jublu kaaba ga. ña nga xam ne kaaba gi sowu la leen féete bu ñuy julli sowu la ñuy féete kon jubluwuñ nii rek waaye la tax ñuy jublu fi nii mooy kaaba ga fa nekk moo tax ñu di fa jublu. muy néeg nag boo xam ne mën naa ne moo njëkk ci àdduna ndax malaayika yi ñoo ko fondement. di néeg boo xam ne ay nit ñoo koy wër waaye fam jàkkaarloo ci asamaan ab buntu la boo xam ne baytil mahmuur moo fa nekk mooy kaaba ga waa kaw. ay malaayika ñoo koy wër bis bu nekk juróom-ñaar fukki junni malaayika dinañ ko wër. bis bu nekk juróom-ñaar fukki junni malaayika danañ ko wër te malaayika mu ko wër doo ko wëraat. loola day wane kàttanuk suñu borom ak lim am ci ay soldaar bari gum bari. kon jàpp naa ne fu xel yépp war a aju la. kon ña nga xam ne ñoo fa nekk di joxe seen farata na suñu borom nangul leen seen jaamu yàlla ga. ndax xajjun mabruur aj gu ñu nangu dara du ak payam lu dul aljanna képp moom mooy ak payam loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. fukki fan yi nga xam ne nag mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski dañ bëggoon a fàttali tuuti ndax fukki fan la yoo xam ne li ëpp ci aj màkka gi li ci ëpp solo ci lañ koy def. aj màkka yaatu na waaye la ci ëpp solo nga xam ne mooy ya ca munta ñàkk génnul fukki fan yi. kon jàpp naa ne ña nekk foofu ak ñi nekk fii ñoo ci war a bokk benn pas-pas. muy fukki fan yoo xam ne moo gën ci fan yi àdduna bi yépp loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. ba ci sunu borom subhanahu wa taala wax nañ ne giñ na ci fukki fan yooyu te waxoon naa ne lépp lu mu giñ rek wala day wane solo su mu am. lu ëpp ci borom xam wax nañ ne wal fajri wa layaalin ashr
ci suñu borom jublu mooy fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru tabaski muy yu am solo yu mat a bàyyi xel. fukki fan yooyu at-Tirmisi dafa wax ne dafa jëlee si ku ñu wax Ibnu Maaja mu jëlee ko ci al Bayhaqi mu jëlee ko ci Abu Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn defalul yàlla jaamu yàlla ku ko gënal nga def ko ci fukki fan yi fukki fan yi ku ci jaamu yàlla moo gënal yàlla nga def ko ci yeneen yu dul fukki fan yi ba mu des weeru koor. benn bis bu ci nekk jaamu yàlla nga koy def day wecci am at ci bëccëg yi. dañuy wax ne guddi yi fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor guddi ya ñoo gën ci guddi yi waaye fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski nag bëccëg yi ñoo gën ci bëccëg yi. jamono ji nekk nag day am jaamu yàlla goo xam ne moo cay ràññiku lool fukki fan yi nag la ca gën a ràññiku mooy koor. xam nañ ne ku ci woor benn fan suñu borom dala koy remplacer am at ku woor fukki fan yëpp nag mu mel ne woor nga fukki at. ay guddee mit nag day remplacer laylatul xadri mooy génn guddi goo ci taxawee day mel ne taxawee nga laylatul xadri te waxoon naa ne laylatul xadri xayrun min alfi shahr kon loolu lu mat a bàyyi xel la muy fukki fan yoo xam ne yu bari ay ngëneel la yoo xam ne dafa bari lool ay secret yu ci nekk jullit ñi war ko bàyyi xel bu baax ngir bu ñëwee ñu mën ko màng. ñu bari nag boo nee taxaw leen ci guddi yi ñu jàpp ne ku mokkul alxuraan rek mënoo ko waaye déedéet taxaw gi lu jàppandi la mooy ñaar rakk rek ku ko julli te jàng ci lixlaas kese day mel ne taxaw nga guddi gi yëpp te yéene ko. kon jàpp naa ne même ku mënul julli sax xeeti askar yi boo ci man nga toog laab jublu penku ànd ko sell day mel ne dundal nga guddi gi yëpp. kon jàpp naa ne lu jàpp ne loo xam ne yaakaar naa kenn waru cee am ngànt ci diggante bu gàtt nga xam ne boo ko defee day mel ne taxawee nga guddi laylatul xadri. te xam ngeen ne occasion moom saa bu ñëwee nañ ko gaaw rek profité ko bala moo jàll ndax wóor kenn ba xam daa la fi fekkaatam déet te li ci nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. kon fukki fan yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax moo gënal yàlla ci kaw suuf mooy fukki fan yi gënal yàlla borom bi subhanahu wa taala ci kaw suuf. xam ngeen ne jëpp jëf ju baax ju waay jëf sunu borom lim la cay faye mooy fukk ba juróom-ñaari téeméer. loolu mooy intervalle bi nga xam ne moom la sunu borom di fayee man ngaa jëf lu baax mu fay la fukk benn bu baax mu fay la fukk loolu moo gën a siiw waaye nag léeg-léeg nga jëf ju baax mu fulal la ko ba juróom-ñaar fukk. waaye nag bu dee koor ci jamono ji moom sunu borom nee na du ma ko natt mooy dama koy jóor doonul loo xam ne des koy mën a xayma. kon lu am solo la lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la it. kon yàlla na yàlla sunu borom defal ñu ci tawfeex defal ñu ci taysir bañ man koo màng. ku mënul yëpp it nga fexe ba moom ñaari fan yu mujjee moom nga jaayante ko te mooy yow tarwiya ak yow mu arafa yooyu moom yu am solo la yoo xam ne ñoo ci ëppati solo yow mu arafa moo ci ëpp solo dinañ ci ñëw waaye ku ko mënul nga def ci yow mu tarwiya mooy juróom-ñetteelu fan ba ak juróom-ñeenteelu fan ba waaye nag ku ko mën nag nga def fukk yëpp nag moo gën wax dëgg ndax la ca nekk ci yàlla kenn xamul nu toll. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne amul benn jaam boo xam ne dina woor benn bis ci bis yi lu dul ne sunu borom daf koo sorele sawara juróom-ñaar fukki at. benn bis boo woor te yàlla rek tax yàlla dalay sorele sawara juróom-ñaar fukki at. kon jàpp naa ne boo defee fukki yëpp moom di nga ko sore lool sawara moom lu ko nit gën a sore mu gën ca. buru dara it nga def ko nag ngir jëm yàlla ndax sunu borom it wax dëgg yàlla yeyoo naa jaamu nag même bu digle wutoon àjjana it digge wutoon àjjana tëg ko wutoon ci sawara wax dëgg yàlla jaadu woon na nit ñi di ko jaamu nag ndax yeyoo na ko wax dëgg rawatee nag ba nga xamee ne digge na ci ay digge yu bare yoo xam ne ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moom wa maa yantiqu anil hawa du waxee bakkanam ndax in huwa illa wahyun yuuhaa sunu borom subhanahu wa taala moo koy wax yu kon lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la it nag. bu ko defee nag képp koo xam ne yàlla dogal na ne nga bëgg a tabaski mooy nga bëgg a rey sam xar dañuy wax ne bu weer wi feeñee dañ lay aaye nga dagg ci sa karaw dara baa nga lelli say wex loola
yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu ko aaye mu doon sunna su dëgër soo xam ne su mat a bàyyi xel la yi bu bare moo ci nekk. Ummu Salamata moo ko nettali wax ne yonent sa salaam wax na ne isa raaytum hilaala sil hijja wa arada ahadukum an yudaxiya fal yumsik sha'rahu wa azfarihi bu leen dagg seen karaw dara bàyyi leen ko noonu, bu leen dagg yi seeni wex ba keroog ngeen di rey seenum xar ba noppi boobaa nag sañ ngeen a dagg seen karaw. waaye képp koo xamante ni nam nga rey sam xar wax dëgg nag loola man nga ko faa bàyyi ba bañ julli ba noppi. loola lu am solo la insha allahu taala danañ ci ñëwaat ci leeral lenn loo xam ne dana aju ci wàllu tabaski ngir mbokk yi bàyyi ci xel bu baax, ndax jëfkat lu mu baax boo ko dëppalewut ak sunu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mook sero ñooyam mook neen ñooyam. waaw jëf balaa mën a baax da ngay xool ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglee nga defee ko noona, loola mooy tax jëf ji ñu mën ko nangu. kon fokk mu am ci lu mu tënku kon jëf ju baax na lool, waaye nag balay sa ko mën a nangu day fekk nag mu dëppook sunna. kon loola jàpp naa lu mat a bàyyi xel la. yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfeex, defal ñu taysiir, defal ñu naataange barke. te itam waxtu yi nga xam ne waxtu yu sell la, waxtu yu nangu ñaan la, waxtu yoo xam ne lu ci waaye def suñu borom fulal la ko, nañ ci góorgóorlu te bañ koo sàggane, bañ koo yamaleeg waxtu ya nga xam ne ñoo jiitu woon. loolu lu am solo la ci fàttali gi, képp koo xam ne mën nga ko du woor kese waaye julli ba ci joxe sa alal ci yoonu yàlla, jokk ak bokk ak mboolem yu baax yi nga xam ne xam ngeen ko tem bari lool nga xam ne kenn mënu ko lim, lu ci waaye def benn xamal ne la ko yàlla di fulale moom rek moo ko xam. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ki nga xam ne moo tonaw mooy ki xam waxtu yi nga xam ne jëf yu baax yi dañ koy ful mu di ci góorgóorlu. xam ngeen ne doomu aadama léeg-léeg li ñuy wax am na ñoo xam ne dañuy am pëstéef ci ay jamono, ñàkk pëstéef ci ay jamono, waaye jamono yi nga xam ne nag moom yool bi day bari lool lañu war a góorgóorlu ba am ci pëstéef lool. yi nga xamante ne xaj na moo bis yëpp a yam bu ñuy ñàkk pëstéef ñoo ñàkk pëstéef te yooyu, waaye nag jamono jii moom ëpp naa sàggan, ndax ni ñuy fulee lu baax noonu la ñuy fulee ab safaan. kon nañ ci góorgóorlu, yaakaar naa ne fukki fan la yàggatul, yàlla def ñu mën koo taxawee te mu nangul ñu mbooleem jaamu yàlla yépp. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama وول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل اعضاء تضر بنا قبل الوصول الى يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين امين.